baat yi muy teg lu yomb la pour mu rëy na yóbbu ko fu ne waaye baat bi lu yomb la te mooy defar penc bi loolu dong la baat bi politique yi teg bu defar penc bi nag yow toppaloo yow sa xel yow sa histoire. macha allah Bassirou Anta Niang. ndax seetu ko baat yi sa yaakaar ko jox ñëpp aw yoon boo xam ne buñ sa jaaree ñëpp du nekk ci jàmm moom la sëñ Touba doy loo woon moo doon loxoom day yoro waaye ba ko sëñ Touba doy loo ba jox ko réew mi sacrifice woon na boppam ngir réew mi mucc ndax keroog feete duñ wura ba tumuraanke gi jotee dama ànd ak doomi sëñ Touba yi ak taalibe sëñ Touba yi ñu génne ko ci dëkk bi ni ko doo fi nekk ñu doo fanaan ci genn kër keroog ba mu demee dañuy tuddee foofu te mooy li ko sëñ Touba teg dafa dem wutal leen am sàq lal ko ba mu rafet ñu dugal ci njaboot sëñ Touba gi moom ci boppam fanaan ci biir macha allah nga xam ne dara muy rey bu ah macha allah Mbacke Balla dundal te wér. sëñ Touba gi muy man kookee joxe woon na misaal ci nu ñu réew jant buñ la ko joxee ña la ko jox ñoo la gën da ngaa war a nekk seen jaam te jaamu leen Cheikh Ibrahima Fatim loolu la daa wax beneen bi ko des ba mu demee li muy sori sori